Ramadan influences everyone in the Gambia. Yes, Muslims and non-Muslims alike. Ci bir koor gi dinañu gestu dundini dom adama ak seeni jikko. Ba tey dinañu gestu wéccéku wéccéku yi faral di am ci bir réew mi ci jamono wéru koor. Ma fa na ké ko ni na ké bal yal. Bari sa bundal jibé milbeko na balwo ké ñaal. Na flo maraña bankunkan wala alapatungo anin se minkeno pour que baraj soto soni yende di ngén ci jang di ngén ci banexo waye duñu yem fofu dinañ len gindi genné kumpa giné ci bir wér koor. So join us in discovering the impact of Ramadan on people, the economy and the country.